alhamdulillahi salaam lay tàmbaleeti fil kalaam musalliyan alal imaam yónneen ba jiite sang ya alhamdulillahi salaam lay tàmbaleeti fil kalaam musalliyan alal imaam yónneen ba jiite sang ya ma del si woo muriiti daam waaju ko dégg neema naam nan wuy si mus tafal humaam jiital muriidi bamba ya bis bam jale ahmadu daam andi ko tuuba mu ne kaam ba tax muriidi ñëw di raam màggal ko war na bokku ya taariixu hubbi nay gëtëm ci wam sasin lali xatam di fuglu mus tafaak jëfam feesal na yaari feggu ya ma wax la lëf ca lam ya xal feesal jaloore yam sa xal lisaanu haa la ni waxal ma wax lu fukk nopp ya ci wam sasin la bamba dem ci wam tasin atum renam téeméeri at yu feese ndam yéeg na ca sangub xarnu ya ku sampu mbir di ko lawal téeméeri at te daanuwul bàkk la war na sëy géwal yelloo nga mboolem bàkk ya Tuubaa ngi raw na capital jumaam ju mag ji yaa ko yaal andil ko raay bi am di daal gàddu nga ngën jiraaya ya saytu nga yoon wi bam taxaw nga xal ngir mi ñépp aw wooteel ko ñépp wàbbu ñëw jaaraama wum nga lammu ya màggal gi an dinay arab ak asiya ki ñuñ Europe wallahi kenn du la xarab ëllëg fa gaay yàlla ya bis bi la yàllay dimbale bis bi la yàllay jéggale bis la bu yàllay séddale ay may ca gaayu fekke ya bis bile jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal Mali Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaayi Gambia bis bile jar na war njanaaw mbaa roppalaan yu dëkke naaw ngir man di teela wuy si gaaw fëx leen te jajji sàll ya jar nay fandaa ñu dox ci naaj bëreer ca man nding ya di laaj bu dikkatee na ngeen ko waaj moo gétti bis yu màgg ya am ndee ko teneel bërit ñaar fukki fan ci tam xarit bokk ki jaar mbura xarit bu kenn geesu ngant ya Seex Mustafa du woote neen bul wuute lii du neenu neen telem cëlëm du ngeen ko seen faddu na wuggi baada ya xam-xam baraw na seeni daa xammee na sunna toog bi daa kàngam bu rëy la moonu daa ubbee masal yu lënt ya ak yeewu jot na yeewu leen gëmmintu wéy na gimmi leen bu leen tàngamlu wuy si leen roy leen ca gaayu yegg ya amoon na gaayu yàlla yee ba tax na bis bi fu mu xayee ñu wuy si lëf du leen te ca yàlla gaayu yewu ya amoon na gaayu réer a réer ba bis bi mës la tax ñu buur neenal ko doy na ñàkk muur law la ma gaayu réere ya jaaraama mbër ma ko tërën xarnu bi mat na sëkk ren wallahi am di yaa di ron yaa gétti peer yu gudd ya sab sampu mës la dang daay sambaar mi aw jënëm du naay giñ naa ne yaa rëyug welaay rango nga pal yu tedd ya yaanu jamal jawfal fara te yaanu tak gëleeg mira yaa tax ba nuy solit dara fab kaala teg ca wagg ya géeju ngërëm ga yaa ko xuus yaanu duyal
bagaan yu fees te ay borom daarul xuddus dundal nga mboolem jënd ya saw ŋàññi rot na yaa di mbër yaa namp yaari weeni ngor say ndëggu sax na yaa ko dër ci pays buur yu faddu ya sa baay ba yaa ko tërbiyaal njaboot gi yaa ko tërxiyaal wooteem bu rëy bi yaa ko yaal sigil nga mboolem bokk ya jikko yónneen ba ngay daloo koddum sa baay ba ngay solo jaaraama njool amin taloo sigil nga ndaama kokki ya Bamba la rang mayu tey waajal la jox la ab liggéey yaa gàddu raayaw nii gi seey wa man nga doomi ceddo ya sa baay ba am na lam bëggoon wam sasi yow la fi tegoon cax la ca bun tubam gegoon yaa dégg cax yu nëbb ya mat na xalifa mat na doom yilif na ñépp ngir jikkoom mbër yépp xam nañu cëroom moo mën a jiite dann ya Jurbel la Bamba la xasoo mbër yépp daldi jaxasoo keroog la mus tafa fasoo mottali mboolem dénk ya wam sa si tax na ñépp weet demam gi tax na ñépp tiit budul ko nag kii ko fi wut kon yol mi dem ca géejo ya déglul ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram waajal ko def ko ci këram keroog te faatuñ waxtu ya guddik àllarba lañ ko fat ñaar fukki fan ciw tam xarit wam sasi tabbi nañ nawet murit ya xuus ca deq ya la xew keroog fa Njurbela tax nañu fàtte Karbala ngir ka ñu daa karal bala fàdduna tàggoog soppe ya yaari Muhammadoom ya woon xejam ya ñoo ko waajaloon addagani mi ñépp miin tandaxi raw na gàdd ya Seex Xari Jeng ma sant Jóob moo leen ñetteel Bamba ko soob yitteem ja rëy na mës la diit ca Yàlla gaayu sàmm ya xuqal bu kaa maa ngi jooy boobee ba tey ba faf ni wooy demam gi tax na ruuyi gooy fu ndeeti raase xontu ya ñu daldi gaare Abdalaay ca kër ga teg ca joojawaay keroog la Hamdi wuutu baay te moo yabal way gunge ya Bamba ko woolu cib jotaay dénk ko naa ko rikk waay bis booba tuu baalalu haay bum dee ma dem ca ñenni ya yen ko fa yen bu rëy ta diis loola waral bis bam ne diis Seex Mustafa dikk ne suus muñ ba defal ko dénk ya la daama joon ci ak ñëwam Tuuba ma ne su ko xalam am di defal ko ak bëggam magal gi loola yi la ya keroog la Mustafa yabal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defiin wu xel dajul dem nañ lu jiitu yëngu ya Sëriñ Basiiru mooy imaam njool soxna Faatimatu maam moom lañ yabal mu andi daamar jaxit ca àll ya ànd ak Muhammadul Lamin at-Tandaxi cey woowa yoon Sëriñ Matar si lang ca woon Seex Xari Jeng ca ànd ya buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yetoon ca sow kër ga daal fala ñu jaar ma ne ko faal yaa yàgga dégg juñ ya watab sëriñ Balla Bariir dut si sa jiitu dib sofeer dalay ba ak ñëwoon ca biir raw nañ te taaluñ lamp ya
bileb sofeer yëgul tinul murid ya ñoo ko nax asal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yàlla ya Seex Mustafa yónnee fa ndaam ak Ceerno ak Gédé imaam ne leen na ñépp seeru daam mag ñépp ñal gu guddi ya Cheikh Abdullah yi Jóob taxaw sëñ Maamuram Njaxate ñëw ñu àndandoo Cheikh Ibra Ndaw gaskar gu mel ne laxdu ya Cheikh Mbàkke Buuso jóg taxaw julee ko sab peye selaw te feeñaluñ fa jëfi ndaw rëtuñ ba sànk sunna ya bam salmale la daldi buur wàcc ca pax ma mel ne weer Seex Mat Lamin gay dem ca biir Seex Moodu Ndumbe sang ya yaari ma doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko yàlla mi dogal keroog la tàggoog coono ya Seex Moodu Ndumbe waayi saam moo mujj génn pax ma naam moo mujj laal yaramu daam jëwriñ la wóor na donga ya sëriñ bi am na ak bëggam def na ci xol yi gépp ngëm dem na ba delsi cib dëkkam desul ca àlli kongo ya inna lillahi yooni yoon inna ilayhi raaji'uun bisu keroog ña fa newoon riisoo nañu malayka ya maam Cerno teew na booba bis masula xam ci seeni bis demam nga raw na mépp mbas yëngal na ruuyi xejj ya alhaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te an ndiwul sagoom bisub keroog mbër yéppaluum la xew xajul ca bopp ya Cheikh Abdullah ba woo fa ndaam murid Musa dex la fa ndaam Cheikh Yetu Jaañ Cheikh Moodu Lam Cheikh Astu Juuf ca sappe ya Sëriñ Mamar Mbay Siise Jaas Cheikh Moodu Mbay colom ne jaas Sëriñ ma joo bum toppi baas yéemal murid yu dëggu ya Cheikh Baara Silla Baara Faal fegoog murid ya Cerno Faal Muhammadun Sadiq ba Faal ca Yàlla gaay Bamba ya Sëñ Sadiq ak Sëriñ Abbas bu soobe yooya ñëw di raas te ma ne way ma ne baas Ahmadu jooyleel donga ya xanaa ñanoon Sayxil Xadiim Jurbel la des ñoo gën a juum firnde ngi nii te duñ ko miim kuy wax na indi firnde ya bis bi la am ni woote woon tàndu koog ña fi ne woon ca Samsasin la ko sosoon moo gétti bis yu màgg ya màggal gi moonu ko digal dinu ci waar aka digal ngir bëgg nu fegal mbugal bu leen di fàtte digle defin wa jar nay fàttale ci alxuraan lay tàmbale bul fàtte nam ko toftale booleeg duris xasiida ya Sëriñ Masamba Aysa Jeey lay jiiteloo bileb liggéey bàcc gomaay ba mës liggéey mooy jekki jiite jukki ya ñenentu milam la saam ci biir barab ba nee manaam koñ bu ne aw nit ne fa kaam ëske ye njàngum donga ya ñu tas fukkam yu topp yaar jukki ko jox ko ay xiyaar ñu sax ca mex rabba di xaar durus ba dégg noddu ya ñu dellu tas fukka ki yaar jukki ko seddaley kibaar ca biir jumaaja foofa jaar gis leen ca fenkuy keno ya yeneen ti koñ ya foo ca aw teg nañ fa gaayu fa taxaw bu dem ga kenn
du ca nelaw foo tollu dégg kàddu ya jazbul xulub muxaddimaat mawaahiboki miimiyaat ñu jox ko gaal yu neexi baat ñu géew di jàng tagg ya daarul xuddus fanaani riir zikrook salaatu kenn du reer ñëley fanaan ne joxe reer njàng ma ànd ak bernde ya yeley kuréel ña ngay durus yeley kuréel yori kurus xam ngeen ne am ni lii mu sos aw na ca xalli sunna ya yeley kuréel ña ngay durus yeley kuréel yori kurus xam ngeen ni xam ni lii mu sos aw na ca xalli sunna ya bu ñu xëyee di ko siyaar mu nuy digal te dinu waar fàttali yoon wi Bamba jaar ba jiitu gaay yàlla ya te neena waaju fa fanaan set nga ci bakkaar ak i daan te loolu neena moo ko ñaan ba mam ca ñaan yu nangu ya te neena waaju ñàkk paas ba mën la ñëw Tuuba di taas na jaay mbubbam te wut ci paas ndem am na ñaari mbubb ya te neena waaju ngant taw ba mën la ñëw Tuuba na dow aw yoonu Tuuba ba marax mu toog dundal fa guddi ya ku nga bu di am di ñëw gis am kemam manu la ñëw na ko ko jox ñu ànd ñëw saa soxla moo di jëmm ya nee na ña doon gunge si daam min jundi am laakin isaam hat mu ne junni ñëw ne kaam magal si ànd ak donga ya te daana digle ñuy bale dëkkam bi buub ko dajale ngir bis bi yàlla day bale bakkaari gaayu taq ya réewi Europe yi wuy si leen réewi arab yi wuy si leen doon ay xadimu woona leen bu leen tànkam lu woote ya bu leen gëlëm ba ñàkk muur bu leen nelaw ba fandereer bu leen di tëx lu bëreer njàccaar du mel ne gumba ya faral taxaw Ahmadu Baas cofeel gi rekk moo la daas te xam ne doo wayaka taas ba jot fukkeeli mata ya faral taxaw Ahmadu Baas cofeel gi rekk moo la daas te xam ne doo wayaka taas ba jot fukkeeli mata ya Seex Mustafa di mbambulaan duusam yi ëpp nay bagaan moo tax ma jug di ko dagaan pale ca waggi xejj ya Seex Mustafa di mbambulaan duusam yi ëpp nay bagaan moo tax ma jug di ko dagaan pale ca waggi xejj ya Ahmadullah fil xitaam lay mottale samay kalaam musalliyan alal imaam Taaha di njiitul sang ya Ahmadullah fil xitaam lay mottale samay kalaam musalliyan alal imaam Taaha di njiitul sang ya allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman